Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mbokk jullit yi, sama mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Nuyoo bi gën a mat ci nuyoo yi te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, moo xam góor ñi la moo xam jigéen ñi la, ku si nekk rek ñu lay jox wàccuwaay bi nga xam ne moom nga yellool. di rafetlu bu baax a baax jotaay bu am solo bi nga xam ni moom la ñuy amal fii. di jotaay boo nga xam ni jotaay ëpp ko solo ndax lim làmboo dafa bari. jotaay jokk kóllëre la, jotaay nemm kontente la ci ak bokk, ci bokk yoo nga xam ni li leen boole dafa gën ci luy boole doomu aadama te mooy alxuraanu karim. maa ngi nuyu sëñ Mamoor léegi, sëñ Mamoor Gueye di ko wax ni ko daaw ci heure bi laa la mujjee woon a gis ci ndaje mi. loolu rek tax na war naa tax ñu gën a bàyyi xel jotaay bi ñun ñëpp, gën koo fonk te xam ni duñ fi jële lu dul aw yiw, duñ fi jële lu dul lu baax. kon maa ngi ciy soññi sama bopp bu baax a baax, di ci soññee mboole mbokk yi moo xam génération yëpp. loolu nag maa ngi doon dégg ñi doon wax maanaam nan lañ war a def ba jotaay di ñëpp di gën di teew, waaye ñuy gën a fonk addee ji nga xam ne moo lañ ci joxe. ma ci joxe benn idée rek, muy nos jotaay bi moom mënut a ñàkk. nosu wutal ko ab bureau carrément, mu am président, am vice président, am trésorier, am ñoo xam ni ñooy soññee liggéey bi. xamu na ko tubaab di waxee facilitateur la ngay xawma yooyu faaw ñu gis naa ne daal bu ñu ko defoon mbir mi mën naa gën a am solo. bureau bi ñu xool ci génération yi, génération 2000, génération bi ci toppaat, ñu xool ci menn membre moo xam ni moo ci ëpp pësteef ci liggéey bi, ñu def ko ci bureau bi. bu ko defee moom muy soññee ñi nga xam ni ñoom la gën a bokkal génération muy dem ba ci jamono ji ñu toll. gis naa ne daal loolu bu ñu ko defee ñu di ci soññente dana mën a jëmmal jotaay bi. bu ko defee ñu ne jotaay bi nos nañ ko kii mooy président bi, ndax defoon nañ ko waaye daa mujjee jaxasoo. def ci président bi ni kii moo ko jiite, ki lañ ci toftal, nga xam ne dañuy amal ay réunion
nga xam ne dañ koy bañ a def bureau bi rek mën nañu amal ay réunion ku mel lu mel ni ay Kazu Rajab wala tabaski ñi amal ay réunion di xool ci jotaay bi nan la ñuy def ba mbir mi gën a jëm ci kanam ndax ku ne xam na ni sëriñ Alxaaji lim jàngal jamono jooju ñu koy wax ëpp na lii ndax boo xoolee man ñi nga xam ni ñoom laa bokkaloon classe daanaka gisuma fi kenn mais génération 2000 daanaka ñi ci bari nekkuñu fi ñi ci toppaatoon rek ñoo fi nekk muy ñoom suñu maam moo rek suñu Aliou ak gaayooye suñ Amdi ñoom laa fi gis te loolu wërta mën a doxee noonu war naa mën a gën a amee solo daal bu ko defee ñu xoolaat ci bureau bi daal fexe koo nos fexe mu gën a jëm ci kanam kàddu yooyu daal laa ni woon naa ko jàllale ñu xalaat ci incha allah taala waaye du tee rek képp koo nga xam ni am nga ci xalaat nga bañ koo denc ba àgg képp ku ci am xalaat rek bu ko defee nga ñëw gaaral ko mbir yi gën a jëm ci kanam ndax boo xoolee jotaayu daar yu bari am na jotaayu daar yu bari da nga koy gis te boo gisee la fay ñëw ci nit mooy ëpp fuuf jotaay bi te li Alxaaji Njaay jàngal sëriñ Alxaaji ëpp na lii fuuf kon léegi lan moo ñu teree di gën a bari lii loolu mën nañ cee xalaat ku ci nekk am na ci xalaat boobu nga bañ koo denc ba àgg waaye nga gaaral ko ñu xool ba xam nan la ñuy def ba yëf yi jëm ci kanam loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne dama ne woon dinaa ko ci jàllale di tuub bu baax a baax kàddu yi ak ñàkk pëstef gi yeex a ñëw géeg yooyu taw bi ma ñu xawoon a tee rek ñu ngi sant bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu aoudu billahi samil alim min alcheytan arrajim bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi mbokk taalibe yi mbokki dongo yi alquran ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di am mbégte bu baax ci seeni xar ginnaaw loolu ñi indi ay kàddu yu soññee ci bis bi ci nuñ ko war a gën a téyewaatee mu doon bis boo xam ne jàpp naa ne bis bu am njariñ la bis boo xam ne ñu bari yu amal bis bu mel nii ñi ngi ciy liggéey lu baree bari ci daara yi ci ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara yi mu mel ne nag bu dee dëgg rek am na ci ñoo xam ne soofantal nañ bis bi waaye bis bu am njariñ la te lu ñu war a fonkaat la te xam ne népp nuñ bëgg daara ji mel ko ci bis yu mel nii lañ mën a awee jot amul te yaakaar naa ne lu gën a gaaw ci lu mel nii yomb ci kon nañuy fonkaat bis yi ak soññante ci képp koo xam ne xam nga koo dëkkal bu ëllëgee nga koy soññi ci bis bi ci bu jubsee ba bu agsee bu jaree nga di ko fàttali muy ñëw di teew ci bis bi dañuy wax toujours daara ji ñi fi jaaroon bari na lool ay génération lañ te bu yàlla dogaloon ñu ñëw yaakaar naa ne duñ xaj ci mbaar mi wala bu yàlla dogaloon ñiy teew ci bis yi rencontre yi di dugg ci groupe WhatsApp bi kon nuñ bëgg daara ji mel ko dina fa àgg yaakaar naa incha allah ñu ngi leen soññewaat bu baax a baax ci ndaje mu mel nii ñi ciy def suñu yitte képp koo xam ne jógeeti nga fii nga xam ne màggal ba ca ñetti fan nga mooy sa programme lépp loola traversé moom na nga xam ne sa programme moom mooy programme daara ja du la ko dara yàqal moom ndax mënuñu am lu ko ëpp moom mënuñu am lu ko ëpp dañ ciy def yitte bu baax a baax dinaa loolu tamit xam naa dina am mbokk moo xam ne dina jaar fii lu waaye bëgg a siyaaree sëñ bi rek mu teg ko ci loxoom ñi boole kook li nga xam ne moom la waa daara ji doon def par mois dina am ñeneeni kàddu tamit yu fi ñëw xam naa yeneen génération yi nga xam ne waa école bi lañ koy wax ak yooyu te yàlla dogal fekk ñu fi ñoom it ñi gën a leeral waaw amoon yeneen kàddu yi waaye xam naa ma ne su waxee noonu daal ñu ngi leen di ziar bu baax tey jégalu jërë ngeen jëf. salaamaaleykum ñu nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baalu àq di baale àq di jiital ci nuyoo bi borom bërëb bi muy si Alxaaji Njaay Cheikh nit ñi moom mi nga xam ne xëy na yitteem yëpp xëy na ci jëm ci daara ji mooy jàngale ak yare loolu ñu ngi ko ci ñaanal yàlla gën a yàggal taxawaay bi di nuyu tamit suñu jàngalekat yi nga xam ne fekk na leen fi muy sëñ Oustaz Ñing kii nga xam ne xëy na moo ñu daan tàggat ci wàllum xasida yi ñu ngi koy ziar bu baax ak bépp génération boo xam ne xëy na jaaru na fi ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax
xëy na kàddu yi moom mën naa bañ a gudd kàddu sonnee dong la mooy ñu fexe ba bis bii nii ñu gën koo jëmbal xam ne xëy na gisuma lu ko gën a am importance gisuma ko parce que ñu laaj la foo jëm nga ni ci ndajëb daara ji man de sama waajur bu jigéen bu may génn dama ne ko ci ndajëb daara ji laa jëm loolu laa ko wax tàgguwuma ko fenn man ci ndajëb daara ji laa jëm loolu da koy rafetlu kon nag bis bi ñun ñëpp ko war a fonk ñun ñëpp ko war a fonk parce que daara moom lépp loo fa def yow nga xam ni loo denc la ëllëgee moom loolu faw di nga ci jot mooy loo xam ne ab condamné la waaw da nga koy denc rek kon faw ëllëgee di nga ci jot man dinaa am fierté lool ma xam ni sama xaalis wala sama ñaq dugal naa ko ci daara man loolu dinaa ci am fierté parce que boo ñun ñi nga xam ne daan nañ jaar ci daara yi daan yelwaane ñun xam nañ ni lan la ndongo yi daan daj pour mën a am lu ñu lekk loolu daan nañ jànkoonteel loolu waaye bis bu amee daara ju mel ni nga xam ni daara ji borom daara ji dafa fexe ba def ko daara internat mooy daara moderne fexe ba lépp loo xam ne xale bi mi ngi koy soxla ci wàllum lekk ci wàllum lu mu mën a doon nga xam ne ci biir daara ji la koy amee daawoo génn maanaam du génn ci biir daara ji lay nekk fi lay añee fi lay reere fi lay ndékkee loolu du am ci yeneen daara yi mooy daara yu ñu jaar ñun loolu daawoo fa am kon yow mi nga xam ne yaa ngi jël sa ñaq di ko ci def xamal ni ay ndonga daara nga koy jox maanaam xamal ni ay ndonga daara nga ko jox maanaam tee ngaa yalwaani wala tee ngaa fëgg maanaam tee ngaa ab ndonga daara bu war a fëgg buntu kër muy taw parce que loolu ñu daan nañu dal da nga daan bëgg a reer du am foo reeree asamaan si bu xiinee sa fit bi danaan tëf doo am foo reeree da ngay xalaat takk sa biir ba suba loolu da nga koy xalaat moo tax man parfois bu ma rombee ndonga daara nii sama xel mi ci li muy njëkk a dem mooy jamono bi ma nekkee daara daan wër lu ma lekk bu nawet bi jotee daanaka ñëpp dañuy tëj seen i buntu diggante véranda fa ñuy xewloo ak buntu kër ga nit mënut a fëgg ba nga yëg ko kon moom li muy obligé rek day dem tëddiwaat ba suba kon loolu koo ko teggil loolu tiyaaba gu rëy la kon képp ku ñuy woo ci wàllum hàddiye ji xëy na nga jëlee ko neneen xëy na mën ngaa juum hàddiye ji man dama jàpp ni ba bu ñëwee fii ma jàpp naa li si alaaji li mu koy doyee mooy ci daara du génn daara ji man loolu laa jàpp coono gi ñu ciy daj ñun ñii ñëpp nga xam ni am nañ suñu liggéey maanaam di sonn teewul dinañ ci jéem a def suñu kemtalaay kàttan ba loolu mën a am waaw dinañ ci jéem a góorgóorlu ba loolu am loolu nag kon dama ciy woowaat ñëpp parce que laajub xaalis moom metti na xëy na joxe ko gën a metti peut-être waaye laaj moom metti na parce que ki ngay laaj xëy na bu amul compréhension ci yow laaj bi fan la jëm problème day am xëy na loolu la ñuy gën a soññewaat xëy na li ñu bëgg a leerlu rek wala li ñu bëgg bu fekkee mën nañ koo demander mooy jour bi ñu xool naka lañ koy def ba mu gën a jege dama xamul ba xam loolu mën naa nekk mooy bu ñu màggalee ba ca ginnaaw so bëgg comme démb ci mardi gi bu fekkee mën naa nekk ñu def ko ci parce que moo gën a jege parce que am na ñu bari ñoo xam ne woo nañ ma mooy li ñu wax mooy ñoom dañuy teel a ñibbi am na ñoo xam ne buñ liggéey wuñ fii dañuy màggal si rek après dañuy ñibbi te xëy na amaana bëgg am nañ yéene pour teew fi waaye xëy na bu nekkoon démb ci mardi gi xëy na mën naa am dinañ fi teew te ñoom loolu lañ dogal loolu lañ doxee comme gànt kon jour boobu damaa xamul ba xam sëñ Abo noo koy àggalee ak sëñ bi bu fekkee ni mën naa nekk bu gën a jege màggal si parce que am na ñoo xam ni xëy na seen feet du bëree noonu bu fekkee li nga xam ni xëy na ñi jaar ci daara ji te sëñ Abul Baraka yoroon ko nga xam ne mooy jëm ci àddiye ji ñoom seen barkeelu moom mi ngi toll ci 538 000 seen barkeelu ñi nga xam ni xëy na ñoom ñoo jaar ci école bi ñoom seen barkeelu mi ngi toll ci 150 000 comme yaakaar naa 150 000 yooyu bu passé loolu lañ fi indi woon kon ñu ngi leen di gën a soññiwaat ci wàllum addiye ji loolu moom dama leen ci gën a soññ di ci soññ sama bopp tamit waaye di ci soññ ñëpp li ñu préféré def mooy xam naa
groupe bi nga xam ne tijji woon nañ ko pour ñu nekk ci xëy na di bàyyi xel coloré geeg yooyu groupe boobu xëy na mën nañ ko fa bàyyi en attendant mais bëgg nañoo wut beneen groupe boo xam ni bépp génération boo xam ne jaar nga ci daara ji jaar nga ci école bi ñu bind la laaj la maanaam yow laaj la sa bopp lan nga mën a jaayante ci année bi ñu bind la boo xam ne bu fekkee 1000 francs la ñu bind ko bu fekkee 2000 la bu bind ko bu fekkee 150 000 la ñu bind ko waaye loolu moom xëy na bu ñu jógee fii loolu liggéey boobu danañ ci taxaw ñu bañ a xëy na am na ñuy nekk ci groupe bi xëy na di quitté loolu ñu naan quitté ci groupe bi xëy na jëlaguma kenn PV naan ko la moo tax nga quitté parce que dama jàpp ni nit moom bis bu nekkee ci mbir ba mu jóge daal di génn ci mbir moom nekk te mesure xëy na xam lu baax xam lu bon maa ngi ko jot a laaj ndax la moo tax nga génn ci parce que lu baax moom xëy na ku ci dugg ba pare nga génn ci loolu jot a laaj la moo tax nga génn ci lu baax loolu xëy na conscience maa ku ne am nga conscience ba nga ciy dugg am nga sa conscience tranquille ba nga ciy génnaa tamit conscience tranquille nga ci génnee kon jàpp naa ne loolu moom jot a laaj xëy na bu leneen lu ma bëgg a leeral mooy ci ñu bëri ñu ngi koy wax mooy xaalis bi ñuy dugal ci groupe bi ñu ni diw joxe na nangam loolu moom xëy na bu mënee ñàkk moo gën mais transparence dafa am solo lool ci xaalis ci wàllum xaalis transparence moom dafa am solo lool ci wàllum xaalis mooy mbir bu duggee ñi ko seq ñëpp xam ni lii moo dugg loolu moo tax loolu mooy jubluwaay bi mais bu mënee ñàkk moo gën li mën a ñàkk nag mooy lii ñu bëgg a jëmbal mooy ku nekk ci ñun wax ni lii kat mën naa koo jaayante ci année bi bu ko defee loolu ñu bind la ba nga xam ni bu màggal gi jubsee buñ la wooyee xëy na loolu bañ a tardé xëy na foofu la ñuy yemale suñu kàddu gi waaleykum salaam.